lu bees taq ak Fatima bintu Rasul. Rahman ya Rahman. Fatima bintu Rasul moo génne album bu bees taq waaw bëri single lool nag te wute bu la ci gën a neex rek nga ne bii la. album bi nag composé woo ci ay morceau yu bare bari. bokk na ca yërmande borom bi. bokk na ca bés penki. bokk na ca leeru borom bi. bokk na ca alquranul karim. déglul ma lii rek. lillah ya qur'an lillah wa li hifzi kitabillah min awwal bismillah lil xatmi wal duwaa. kon nag mbokk yi album baa ngi noonu lii lépp ci biir album bi la tànn ci bu la neex la de Fatima daal dafa ñëw pour bégal ay soppeem. album bi dina génn le 22 incha allahu rabbi mën ngeen ko seetaan ci seen YouTube bu Fat Bintou Rasoul. Rahman ya Rahman saacidni ya Rahman ishrah sadri Qur'an imla qalbi Qur'an wasmi hayati Qur'an ya nur ya nur ya muhkam ya tanzil li Muhammad an Jibril min rabbil arsi dalim lil alami wal